soxna tuuti Mbàkke soxna tuuti Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1933 ci dëkk bii nag di njaareem ci dëkk boobu nag la feeñee jamono ci atum 1933 mu dëppoog nag bésub altine fukki fan ak juróom-ñeent nag ci maamu koor ci atum 1352 nag ci gàddaay gi dëppoog nag lundi 9 octobre 1933 ci dëkk boobu nag di njaareem muy doomu soxna Astou Kane ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke soxna tuuti Mbàkke nag amul kenn nag ku mu bokkal nag waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen benn bant la nag ci soxna Astou Kane ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke benn bant la itam nag ci waajuram wu jigéen wi soxna tuuti Mbàkke moomu nag bi mu feeñee jamono waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mi ngi ko fayee nag waajuru Cheikh Mourtada Mbàkke muy soxna Faati Tuuti Jóob soxna Faati Tuuti Jóob nag mu meññi Cheikh Mourtada Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag faye doomam ji ñu koy wooye nag ci turu soxna Faati Tuuti Jóob yi muy soxna tuuti moom turandoo soxna Faati Tuuti Jóob mi ñu wax leen nag waajur yi ko meññi nag ñoom ñooy ñan waajuram wu jigéen wii nag di soxna Astou Kane doomu Sëriñ Noor Kumba Kan la Sëriñ Noor Kumba Kan itam nag ci mag ñi toppoon nag ci ginnaaw ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim la nekkoon itam nag ab cheikh itam liggéeyal nag Seexul Xadiim itam nag lu takkoo takku doomam ji nag di soxna Astou Kane la jébbaloon nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mu am ci turandoo soxna Faati Tuuti Jóob yi di soxna tuuti Mbàkke waajuram wu góor nag mooy Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim la moo njëkk a nekk itam nag ab xalifaam mooy borom daarul Xuddoos muy sëtub Kaneen nag ak Mbàkke bi mu matee dal alxuraanul karim waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag moo ko dalal alxuraanul karim nag ci tundoo di ginnaaw bi nag la ko jébbal nag Sëriñ Maxtaar Aale Lo mu wéyal nag am njàngam ginnaaw Sëriñ Maxtaar Aale Lo nag ñëw na nag ci waajuram Sëriñ Tuubaa Seex Soye bu Mbàkke foofu itam nag fa la jànge nag xam-xam mu wii des nag ci loxoy waajuram wu góor nag ak waajuram wu jigéen di soxna Astou Kane nag ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ba mata dem kër lañ ko jébbal nag Sëriñ El Hadji Badou Sëy am naag moom nag benn bant muy soxna Maam Jaara Sëy bi mu jógee foofu nag magam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo ko jébbal nag taalibeem ba Sëriñ Moodu Kan moom Sëriñ Moor Warxa Kan ci dëkk bi nag di Tuubaa Kan mook Sëriñ Moodu Kan nag moom Sëriñ Moor Warxa Kan nag am nañ ak njaboot ñu mën caa ràññee nag soxna Xadijatu Kan di kiñ faye woon nag soxna Xadi Fatma soxna Basa Kan Sëriñ Moustapha Kan Sëriñ Cheikh Kan soxna Maam Busa Kan ak soxna Ndey Kan njaboot googu nag la Sëriñ Moodu Kan nag Moor Warxa am ak doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bi mu wii des nag ci loxo yi nag Sëriñ Moodu Kan ci dëkk boobu nag di Tuubaa Kan Sëriñ Moodu Kan moomu ko yoroon nag doomu Sëriñ Moor Warxa Kan la Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag la ko waajuram jébbaloon Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim itam nag moo ko tarbiya bokkoon na itam nag ci ñi daa bindal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ci kër gu mag itam nag ci njaareem itam nag la nekkoon moom lañ jébbaloon nag doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mi njaboot googu ñu leen tuddal nag la fa am ci dëkk boobu nag di Tuubaa Kan nag ba mu fa nekkee bari na nag itam nag ñu fa nekkoon nag ak moom ci liñ tudde nag ay saa bàjjen ñu mën caa ràññee nag soxna Awa Sambu muy waajuru Ahmadou Njaay Ngiraan soxna Sambu magam soxna Ami Sëy soxna Faati Sekk soxna Mbeen Kanji soxna Tuuti Faal mu mag soxna Tuuti Faal mu ndaw soxna Tuuti Mbaw mu mag soxna Tuuti Mbaw mu ndaw soxna Tuuti Sëy soxna Tuuti Njaay soxna Tuuti Mbàkke moom sëñ Basiiru Mbàkke Xujja soxna Tuuti Loo moom sëriñ Madloo Mbere bu Ndaam soxna Tuuti Loo mu mag soxna Mati Kan soxna Tuuti Mbaw soxna Tuuti Mbaw mi sax nag bi muy génn àdduna ci atum 1972 moom la àndaloon moom soxna Tuuti Mbàkke nag ku ñuy wax nag sëriñ Ahmadou Kan moo nekkoon nag chauffeuram doomu Cheikh Mamadou Moustapha bi nag nekkoon nag ku bëggoon nit ku fonkoon itam nag doomu aadama ku daan nemmeeku nag niñ ko joxoon ba tax na nag niñ ko joxoon nag jaraloon nañ ko lu ne saa bu leen masaa nag di xottil li muy sol nag ci la ñuy sol nangul woon itam nag dara metti leen nangul woon itam nag ñu nekk ci dëkk taax yi di sol nag lu ay goneem nag sulul ba waajuram wu jigéen nag soxna Astou Kane itam nag daana ko tooñ di ko wax ne daal xale yi nag lu tax nag nga leen di jëndal nag lii nga leen di jëndal mu di ko xamal ne daal nag gone su xiiful nag raflewu du goree di mu jàngal leen nag ab liggéey xamloo leen itam nag seen bopp yar leen itam nag ba fu ñu dem itam nag man faa nekk jàngal leen itam nag lépp itam nag lu aju nag ci wàllu jigéen nekk nag ku yaatu ku tabe ku dimbali itam nag doomu aadama nag yu takku sampal itam nag ñu baree bari nag kër yemale ñëpp nag ak doomam ba ñu mu yar ñëpp itam nag seede nañ ne soxna Tuuti Mbàkke nag ku yaatu la woon nag te bëggoon doomu aadama yaatoog bëggoon doomu aadama googu nag mu nekkee woon tax na nag dëkk boobu itam nag di Tuubaa Kan ay turandoo nag am na ko fa dëkk yooyu itam nag wër Tuubaa Kan itam ay turandoo yu takku itam nag am na ko fa daanañ ko fa bàyyil itam nag tool àllarba daana fa dem itam nag di leen nemmeeku doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag lañ ko doon xoolee mu wéy des nag ci loxoy nag Sëriñ Moodu Kan ci dëkk boobu nag di Tuubaa Kan mu nekkoon nag ku Sëriñ Moodu Kan nag fonkoon doon ko xoolee nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag moo ko jébbaloon yóbbu woon na ko itam nag ci taalibe yi wala boole woon na ko taalibe yi nag ngir nag ñu jàppee ko nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke
ba tax na nag daanañ ko bayal nag ay tooli àllarba ci tundu Touba kan woowu taalibépp sëriñ Moodu Kan bi ñu doon wooye nag sëriñ Moodu Mbay dëkkoon nag ci dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Jóob sëriñ Moodu Kan nag moo ko boole woo nag soxna tuuti ngir nag ñu di ko toppatoo dëkk yooyu nag waroon Ndaari Jóob itam daanañ dajaloo nag ci benn tool di bayal soxna si nag tool àllarba ci njiitul nag sëriñ Moodu Mbay ak doomam nag sëriñ Lay Mbay ak soxna Joor dëkk yooyu nag ñu mën cee ràññee dëkk bu ñuy wax nag Mbaje Kàdd dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Jóob dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Gàdd dëkk bu ñuy wax nag Ndaari Pàlle dëkk bu ñuy wax nag Tongoor Gol dëkk bu ñuy wax nag Jaraaf Baaba ak dëkk bu ñuy wax nag Gàdd Caan ak yeneen yi dëkk nag yu waroon nag tund woowu dëkk yi ñu leen tuddal nag fonk guñ fonkoon nag soxna si tax na nag dëkk boo fu dugg soxna si nag am na fa nag ay turandoo mu nekkoon nag ku yéeme nekkoon tim nag ku bëggoon itam nag lu baax ku selloon ku daa jaamu itam nag suñu boroom ku bëggoon itam nag ngërëm nag ci maamam di sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima ku fonkoon itam nag ndonal waajuram di Seex Mamadul Mustafaa Mbàkke ku bëggoon itam nag ay magam waaye itam nag ko ay magam itam nag bëggoon ku fonkoon itam nag sëriñ Moodu Kan itam nag niñ ko booleeloon ba tax na nag li mu liggéeyal suñu boroom nag ci jaam ñi kenn mënu koo wax boo delloo nag ci way yi nga xam ne nag sëriñ Cheikh Fall nag moo ko defal ñu gën koo xam nag ci sëriñ Cheikh Fall téere mag ñuy wax nag taxawaayu doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bi njariñ nag lu mu amaloon askan wi ay boroomi kër nag yu mu sampal kër wutal leen soxna yoral leen itam nag seen kër di leen nemmeeku itam nag te di leen sàmm di jaamu itam nag suñu boroom nekk itam nag nitug suñu boroom nekk itam nag ku sell yar itam nag ñu takku nag ci ay jigéen ba xëy leen nag jébbal itam nag ñu dem kër curub góor itam nag la yore woon ba tax na itam nag ay magam itam nag xamoon nañ ko ci moom moo xam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma sëriñ Mbàkke Madina ak mbooleem nag ñu mu séqal nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke taxawaay bu yaatu boobu mu amoon nag ci yoonu murid wi tax na itam nag ay magam itam nag tuddee nañ ko doom magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma tuddee na ko ñaari yoon doom magam sëriñ Mbàkke Madina itam nag tuddee na ko doom magam sëriñ Alioune Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag tuddee na ko doom sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja di doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag tuddee na ko doom sëriñ Abdou Kumba Suuna Mbàkke di doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag tuddee na ko doom mag ñi yaakaaroon Daarul Xuddoos itam nag toppoon itam nag ci ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag ak itam nag ak njabootam ñu bari nag tuddee nañ doomu soxna Assu Kan bi doom foofu mu nekkoon itam nag di Tuubaa Kan ci Kajoor mbooloo mu takkoo itam nag tuddee nañ ko doom ndax jikkoom nag ak melokaanam bëggoon nañ itam nag seenum soxna tuuti mel na seen trondoo wii nag mu nekkoon itam nag yarkat ba tax na nag ñu bari nag yar na leen ñu ngi génn àdduna nag ci atum 1972 ci yitte nag jum amoon nag Ndakaaru bu yitte ji matee nag ba muy delsiwaat nag Tuubaa ngir dem nag Tuubaa Kan bi mu tolloog nag dëkk bii nag di Daaru Xafoor ci la oto bi mu duggoon nag saaraan mu génn nag àdduna guddik alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru maamu koor ci atum 1392 nag ci gàddaay gi alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nag ci weeru maamu koor ci atum 1392 nag ci gàddaay gi dëppoog nag le jeudi 10 août 1972 jeudi 10 août 1972 ñu yëgal ko nag xalifa waajuram di magam nag nekkoon itam nag xaritam di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo sàkku itam nag ñu jële soxna tuuti Mbàkke ci dëkk boobu nag di Daaru Xafoor ci foofu nag mu defee soog indi ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba bu ñu xëyee nag ci àjjuma ji di benn fan nag ci weeru ndeyu koor ci atum 1392 nag ci gàddaay gi lañ ko jébbal nag boroomam ci wetu barabu nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom sëriñ Touba Xaadim Rasuul ci ndigalul magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak xalifa général nag des mourides bi fi nekkoon di sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke sëriñ Touba Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag moo ko jullee ñu denc ko nag foofu ci teewaayu nag yoonu murid gépp rawatina nag ñim bokkal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ki mu doon liggéeyal nag ci wàllu kër di sëriñ Moodu Kan seede bu am solo nag la def nag ci moom wax ne daal soxna tuuti mii nag bett na ko nag ba dem te moom sëriñ Moodu Kan nag suñ boroom mayoon na ko képp ku mu gis nag wala mu tiim la dana xam ci yow nag lu bare bari waaye soxna tuuti mii daal bett na ko nag ba dem magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mi toogoon nag toogaayu waajuróom ginnaaw buñ ko jébbalee boroomam nag ba noppi seede bi mu defal nag rakkam mooy soxna tuuti mii daal bariwul nag ci góor ñi sàkkantumaak nag jigéen ñi soxna Faati Tuuti Jóob Mbàkke ñu gën koo xam nag ci soxna tuuti Mbàkke ab xalifaam nag mooy soxna Maam Jaara Sëy moo fi nekk nag ci atum 1972 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñu boroom guddal aw fanam nag te wëral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuróom boobu ak mboolem nag ñu mu séqal nag soxna tuuti Mbàkke doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci luñ tuddee ak màggal bis bii mu génnoon àdduna dëppoog nag mu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nag ci weeru koor bés boobu nag la ay turandoom nag jàppoon di ko ci fàttaliku nag ci kër gi mu am nag ci Touba Daarul Xuddoos ci teewaayu nag mbooleem njabootam gi ak ay turandoom nag ak i soppeem ak it nag ñi mu yar ñu yendoo koo màggalal nag ci këram màggal googu nag ñi ngi koy amal ci bëccëgu ñaar fukki fan ak
juróom-ñeent nag ci maamu koor turandoo yi ko tudde nag ñoo sos nag màggal gi ci njiitul nag soxna tuuti Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke xujja moom cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke màggal gi itam nag màggalug bëccëg nag lay doon su guddi jotee nag ñu woo nag ab jàngkatu xasida rawatina nag sëriñ Xaadim Géey mu jàng ko nag ba guddi gi xaaj soxna si nag ñaan turandoo yi nag jàppaat déwén ngir amalaat nag seen bisub turandoo boobu am na beneen bis nag buñ koy fàttaliku nag moom soxna tuuti Mbàkke muy bis bii nag mu daa fàttaliku nag waajuróom wa cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci dëkk bii mu nekkoon nag di Tuubaa kan muy ñetti fan nag ci weeru baraxlu màggal googu nag mu daa amal daa ko wooteel nag boppam te mbooleem nag njabootuk sëriñ Moodu Kan gi rawatina nag dëkk boobu nag di Tuubaa kan ak tund wa daa ñëw nag ci bis boobu di ko dundal si nag ak moom bi mu fi bàyyikoo nag ci atum 1972 mbooleem nag waa dëkk ba nag di Tuubaa kan dañoo wax ne daal bis bi nga xam ne ni daal soxna si nag moo leen ko tànnaloon daa ko def nag ak ñoom muy bis bi nga xam ne nii nag ci la waajuram nag génnoon àdduna nag di ñetti fan nag ci weeru baraxlu bis boobu nag duñ ko bàyyi ñoom itam nag dañ koy wéyal def ko nag seen bisu bopp di ko fàttaliku nag saa su ne da ca ñaanalaale nag ka taxoon nag soxna tuuti Mbàkke nag taxawal bis bi muy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di ko ci fàttaliku waale nag moom ci boppam moom mi nga xam ne nag moom moo tax nag Tuubaa kan itam nag di màggal ñetti fan nag ci weeru baraxlu bis boobu itam nag ñu ngi koy dundalee nag ba nëgëni ci dëkk boobu mu nekkoon nag di Tuubaa kan saa bu del si waatee nag ci at mi di ñetti fan nag ci weeru baraxlu mbooleem nag njaboot gi nga xam ne ni daal moo leen meññi danañ dem nag Tuubaa kan ànd ak nag waa dëkk ba dundal nag bisub soxna si ci bisub waajuróom boobu nag mu leen amaloon kon nag ñaari bis yooyu nag la ñuy fàttaliku nag soxna si muy bis bi mu fi bàyyikoo ak bis bii mu amoon nag ci Tuubaa kan di bisub ñetti fan nag ci weeru baraxlu ñu ñaan ca doomu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba tey faye woon soxna Faati Tuuti Jóob di waajur Cheikh Murtada Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñu gën koo xam ci soxna Tuuti Mbàkke yàlla nañ ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram taas ñu itam nag ci barkeem lii di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey alxuraanul karim amin